signe de la paix papi kay papi jege si réero wuñ seen biir boo leen mënee jege rek nga taataan ay kàddu papi xoolal ma li papi rek gars yi ñu ngi yoxoo jàmm dafa mel ni instant jàmm la ñu ñaan bëgguñu ay xeer dafa mel ni gars yi jàmm la ñu ñaan amatu sànni xeer sànneetuñu ay xeer gars yi sànneetuñu ay xeer dafa mel ni policier yëpp ñëw nañ daa mel ni gars yi sànneetuñu ay xeer gis ngeen sànneetuñu ay xeer ñu ngi waxtaan ñu ngi yuuxu dafa mel ni waaw loolu la parce que c'est le Sénégal lii boo ko gisee rek dafay wane ni policier bu ci nekk boo ci amul mag am nga ci rak am nga ci yaa ngi dégg tamit effectivement ay waajur lii day wane ni donc mënta ñàkk te gëm naa ni ci lii nii rek bu fekkoon itinéraire bi ñu topp bu fekkoon ànd na aussi ak encadré ko jàmm rek am gëm naa ni dara du xew te loolu tamit lu war a mën a nekk la ba tey di wane ni rek loolu signe bu nga xamante ni symbole bu baax gaa ngi nuyu gaay waaw Babou loo leen gën a mën a jege rek. waaw maintenant lañ dëkk waaw parce que ñun ak policiers ay frères lañ. ici en comprendre ñun ak ñoom lii suñu xaalis la lii suñu xaalis dañuy yàq ici en comprendre ñun sonn nañ trop te yàlla tax la plupart boo yi ngay gis fii nii amuñu liggéey amuñu xëy amuñu gontu Macky Sall na wax ak ñun ay jeunes la ñoo ko xeexaloon temps Abdoulaye Wade man du ma saaga policier parce que sama famille ay homme de tenue lañ man dama ñëw di jël samay raq barki alquranu karim mais ñun dañuy xeex lu ñu naqari dañoo sonn 21 heures bi na ko jënd ñuy liggéey ay cek-cek scooter lañ yor barki alquran dañu lañu bëgg mu jógee fii gis ngeen gaay policier yi xool ma gaay rafet na donc vraiment image bu rafet la image bu rafet la policier yaa ngi nii policier yaa ngi nii bari so ngeen ma libéré gars yi ñu waxtaan gis ngeen